asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àddina bi ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaara gis ngeen vidéo bi ñi ngeen ci gis ñuy tërëf ak di daanu naan ba màndi xamuñu fu ñu nekk lenn la ci liñ doon def alerte ci fan yi ci ginnaaw ci baar bi ñu ubbi fii ci Linguère quartier Diallouraay conséquences yi tàmbali na bu yàgg sax yi lenn la ci te xam nañ ne mën naa dem ba ëppi loxo ndax ku xam ñu mel nii en général foo leen fekk dañuy jëfandikoo ay armes blanches te ñi ngi nii màndi ba kenn xamul foo nekk ci ñoom ñaar ñi ngi mbëkkanteeka xeex aka daaneenante ku nekk di bës sa morom léegi ku ci yor arme blanche yow mën nga rey sa morom te doo ko yëg ñii mën nañu lor sax koo xam ne yoonam nekku ci daa romb di dem parce que ñi xamatuñu fenn fu ñu nekk moo tax damay interpeller ministre de l'intérieur directement Jean-Baptiste Tine mu dimbali ñu ci gox yi soxlawuñu ay baar yu mel nii parce que xamuñu ko du seen mbir ki ko fi indi benn doxandéem la bu fa ñëw business moo ko indi ci dëkk bi waruñu seetaan mu ñëw ba samp baar foo xam ne baar boo xam ne mi ngi ci wetu église mi ngi ci wetu terrain de football mi ngi ci wetu école mi ngi ci wetu marché gis nga ñii di tref ci wetu marché bi la ñu nekk noonu ñi ngi ci wetu terrain de football bi ñi ngi ci wetu école bi église baa ngi noonu seen wet man dama jàpp ne dañu war a càmbar sax charte yi nu ubbee baar bi fii pour man mënul jaar yoon kon insécurité bii nga xam ne mën na ko jur dañu war a toog ba digg fa fitna gu rëy rëy après ñu ñëw di ko saafara li ñuy waxee toujours naan médecin après la mort la ñu xam te lii amul ku mu naqariwul ci gox bi ñépp ko jàmbat kon ñi ngi woowaat ministre de l'intérieur na taxaw ci jëmm ji ñëw indil ñu musiba wi nga xam ne kenn xamul fan la jëm ak ñun waxuma dara mu ne da ciy dolli beneen defaat ko ci buntu dëkk ba mu gën a yéesati nag na fi jëlee baaram bii mi ngi yàq doomu aadama yi te mën na fee jur fitna gu rëy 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 salaamaaleykum wa rahmatullah